auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Daaru Salaam si waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di ñaanal mboolem fu waay mën a nekk ci àdduna bi gudd fan ak wér ak xéwal yaatu defaru àdduna ak àllaaxira ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen ñaanal rek wér gu yaram. tey nag ñu ñëw ci ay laaj yu fi ñëw muy ndoxu siti daal ñu ñaa ngi koy laaj. ndoxu siti nag mooy li nga xamante ne ni moom lu doy waar la. ndoxu siti daal moom yàqu-yàqu yu bare bari mën na ko indi ci doomu aadama ndax ndoxu siti day woo ay jàngoro. ndoxu siti nag képp ku ko am dañ lay digtal nga moytu lu mel ni gerte da koy yokk, ak lu mel ni soow da koy yokk, ak lu mel ni jën da koy yokk, ak lu mel ni yàpp sax wax nañ ne day yokk ndoxu siti yàpp. kon yooyu daal ku am ndoxu siti war nga koy moytandiku. ginnaaw bi nga ko moytandiku noonu ba pare nag ndax nit ki dañ bala nga ko mën a faj faaw moytandiku lu jàngoro ji bañ. ndoxu siti nag traitement yi moom mën naa yàgg. li may wax daal ko commencé daal mën ngaa commencé di faju jëm juróom benn weer wala lu ko ëpp ndax daa mën a yàgg ci nit te day feebaru deret. ndoxu siti daal moom ku koy faj di joxe deret sax daal xam naa léeg-léeg nga dugg ci erreur. ñu andi leen ci nag ñaari solution. képp ku amee ndoxu siti ngay jël sa loxo tibb ci mbër boobu nga wu loxo ba mu fees dell nga togg ko ci liitaru ndox ba mu ñor xomm nga koy jël kaasu wit boo ndékkee boo añee boo reeree. kooku lu baax ci ndoxu siti la da ngay moytu ko nag lañ la waxoon. ak nga jël tamit ñetti reen wala ñeenti reen ba amee reenu xoos ak reenu ngéejaan ak reenu sump ak reenu nem-neb muy ñeenti reen. ma waxaat ko: reenu xoos, reenu ngéejaan, reenu sump, reenu nem-neb, reenu xoos, reenu ngéejaan, reenu sump, reenu nem-neb. bu ne ci boo ci amee ñetti reen nga togg ko ci liitaru ndox, liitar ak genn wàllu ndox ba mu ñor xomm nga di ko jël yooyu soo ndékkee soo añee boo reeree genn wàllu kopp. bu la neexee tamit nga def ko infusé ci sa ndox, am sa bitéelu Evian def ko ci biir sotti ci ndox heure boo naanee rempluwaat boo neexee nga jële ko noonu. kon ñëw lay ñaanal jàmm gudd fan wér gu yaram xéwal yaa defaral nag àllaaxira. yéen waa Daaru Salaam si waaw di ñaan na ngeen abonné suñu seen YouTube. auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yéen waa Daaru Salaam si waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla